asalaamaaleykum mbokk yëmbal maa ngi nuyu askanu yëmbal encore une fois toujours dans le cadre du pré hivernal ñu ngi nii si kanalu Minam Moustapha Gueye usine ndox donc comme lu may wax rek toujours si CRD yi te yàgg nañu dégg la baatu le 15 juin souvent dañuy jox le 15 juin la ñuy ñëw ba mujj askan wi dañuy mujj a maar si le 15 boobu on est aujourd'hui le 24 ñëwaguñu ba finalement askan wi seen xaar vraiment mënatuñ ko moo waral ñun dañ leen di comprendre la mairie parce que heure boo leen yuuxoo ñun ñoo war a njëkk a teew moo waral toujours tamit dañuy teew ñi ngeen gis ñi tey ñuy defar canal bi ñoom waruñu ko liggéey du ñoom ñoo war a liggéey intervenir ci zone bi fii ONAS moo ko war a intervenir ñii ñi ngi war a dem zone DPG yi muy ci kanalu Pakoti yi fa lañ doon dem tey mais maire gis la situation bi am fii xam ne mënut a xaar mu mujj a dévier société bi indi leen fii mais du société bi sax ñoo war a def liggéey bi mais comme que maire moom moo gën a jege askan wi lii du prérogative am mais moo ko war a fu askan wi yuuxoo moom moo war a njëkk a teew moo waral tey ñu teew fii avec une autre entreprise ba nga xam ne nii feneen la waroon a liggéey ñu orienté ko pour mu ñëw décanter ñu la situation en attendant waa ONAS ñu war a liggéey fii nag ñëw liggéey ko ndaxte le 15 passé na aujourd'hui on est le 24 waaw suñu ñu gën a góorgóorlu si canal yi ñun moom lépp loo xam ne nii war nañu en tant que mairie dans les canalisations danañ ko def ba mu mat sëkk lépp li nga xam ne nii war nañu si inondation bi danañ si taxaw jege suñu askan lu mu waree def nañ ko au niveau de Afia au niveau Thirigne au niveau Djidda dans tous les zones bëgg nañu dalal seen xel ne nawet bi ñun ak yéen danañ si ànd ba mu jeex tàkk si jàmm ak salaam lépp li nga xam ne état war na ko def ak seegul tamit ñun ak suñuy maigre moyen danañ ñëw jiitu ko fa def si lu ñu mën en attendant ñoom suñ ñëwee mën ko continuer mais pour xamal leen garantie leen damay dalal seen xel lépp li nga xam ne nii muy zone Minam Moustapha Gueye Jokko dem ba zone tampon Waxinaan ba canalisation curage bi mi ngi ñëw te incha allah rabi danañ ko suivre nuñ ko war a suivre mais di leen fàttali nag c'est la responsabilité de l'État assainissement bi responsabilité état la curage joxuñu ko mairie bi curage état da koo jël jox ko ay entreprise am zone ADM bi yëpp ONAS moo ko war a gérer zone Pakoti bi Afia ak lépp ministère avec DPG yi ñoo ko war a gérer kon mairie bi lépp lum si ñëw day ñëw wallu askanam mais du lenn loo xam ne nii responsabilité lañ ko mu war ko def ñun nag suñu cër danañ ko continuer di ko def ànd ak yéen si biir nawet bi avant nawet bi biir nawet bi et après nawet bi comme d'habitude 7 ans yi la noonu lañ defoon 5 ans yi tamit dañuy fas yéene àndaat ak yéen si nawet bi ba seen coono wàññeeku loolu laa amoon. ouais voilà parce que dégg nañ ko léegi sax suivre ma ko mais ñooñu di def point de presse peut-être dañu comprendre ne lii ñuy sànni maire du responsabilité monsieur le maire Bara Gaye ndaxte lii su doonoon responsabilité am kenn waxatu ko weesu nañ fii bu yàgg tey suñ taxawee ne monsieur le maire Bara Gaye ànduñoo ak ñun moo tax defarul canal yi loolu wax ju yàquloo tax parce que du moom moo war a defal canal yi te tey preuve mi ngi nii wane na ko ñu war a defar canal yi ñëwuñu moom moo laal si poosam pour defar canal bi pour askan wi nekk si jàmm pour suñuy wax nañuy bàyyi xel chacun dafa am responsabilité am mairie ak fu mu yem état ak fu mu ñu yemloo ak ñoom lan mooy seen responsabilité dañuy fàttali askan wi ne le lépp lu jëm si ndox lu jëm si nawet lu jëm si assainissement tuuy état moo ko yoreel boppam te état vraiment balaa muy ñëw askan wi sonn ñu ngi leen di ñaan ñuy teel a ñëw pour askan wi aussi mën a nekk si jàmm jërëjëf loolu laa amoon lu ma si yokku fekkee ne am nga leneen aussi loo may laaj. luñ leen di wax rek mooy toujours le curage nañ koy def à temps ndaxte yàlla dimbale nañu zone bi yëpp canalisation yi jaar na ndax fii soo fi jaaroon juróomi at si ginnaaw fa kër yu bëri jóg nañ soo duggee tolleet naa bi y avait 50 et quelques maisons ñëpp dañu tuxu woon alhamdulilah bu fi assainissement bi jaaree kër yu bëri ñëwaat nañu ñu ngi defaraat jëlaat seen i kër kon donc duñ ñu bàyyi lenn rek la ñuy ñaan curage bi di teel curage bi fekkee ne mi ngi teel on aura aucun problème si zone Minam bi su curage bi teelee SDE taal seen forage yi
rabattement de nappe bi aucun problème duñ ko am ci zone bi. au niveau d'Afia commencé nañ def branchement yi curage bi aussi foofu yéex na suñ teelee ñëw ñu def ko daal yaakaar naa ne askanu Yeumbeul duñu am problème mais suñu bàyyee ba ñetteelu taw ñeenteelu taw ñu bëgg ñëw boobaa dootul am njëriñ bu bëri loolu daal la ñu amoon lu ñuy wax état bi lu ñuy def nañ ci gaaw parce que lii seen responsabilité su nekkoon ci loxo maire yi ba léegi kenn waxatu ko merci Ismaïla